xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Mame Mbaye Niang di ancien ministre ci régime président Macky Sall ginnaaw boobu kii di Ousmane Sonko di président bu parti bi di Pastef yëkkatee kàddu ci terrain meeting bi mu daan amal daal di xamal sénégalais yi que ne ci rapport bi nga xam ne moom la waxee woon que ne kii di Mame Mbaye Niang dafay détourné woon lu tolloog 29 milliards que ne rapport boobee mu ngi ci suufu taabalam te ne rapport boobee moom moo sabab ñu daal di teg loxo kii di Pape Malick Ndour daal di koy placé sous bracelet électronique ginnaaw premier ministre bi di Ousmane Sonko yëkkatee kàddu yooyee kii di Mame Mbaye Niang daal dina ko siy tontu kii di Mame Mbaye Niang ne lu leer ba am moom mooy que ne dina daal di dajale avocat yi ñu daal di dajale avocat wu Pape Malick Ndour yi bu ko defee ñu daal di constitué wu partie civile daal di porter plainte jëmale ko ci experts yi nga xam ne ñoom ñoo daal di amal rapport boobee kii di Ousmane Sonko di daan wax te mu daal di wax que ne rapport boobee da koo toppalu waaye tamit dafa daal di toppalu kii di Pape Malick Ndour ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di Ousmane Sonko ginnaaw ba mu nekkee woon ci opposition bi da koo sosaloon daal di wax que ne dafa détourné lu tolloog 29 milliards te ne ci base boobee lañ ko condamné woon ci réewu Sénégal te ne li ni mel moom moo sababoon kooku di Ousmane Sonko ginnaaw ba mu daan nekk ci opposition bi mënut woon a daal di nekk candidat ci élection présidentielle 2024 yi ñu daal di génn donc ne lu leer ba am moom mooy que ne experts yi nga xam ne ñoom ñoo amal rapport boobee ne dañ ko war a daal di teg loxo ne ñooñee lu ñu def bañ koy amal dañoo jalgati yoon te ne na mën naa lëkkaloo kii di Pape Malick Ndour ñoom seen avocat yi daal di booloo daal di créer ak pôle d'avocat daal di topplu experts yi nga xam ne ñoom ñoo amal rapport boobee daal di ciy wax loo xam ne xaajul bay dëppoog lu am. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.